80 loolu nag mu tàbbi ba tey dem ci motion de censure ni ki tey ki nga xam ne moo di le président du groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar di Abdou Mbow jébbal na li nga xam ne moo di motion de censure ci président assemblée nationale mbirum coowul motion de censure boobu Babacar dikk na dañ ko doon xaar waaye il a passé à l'acte ba évoqué également l'article 86 ak yeneen article yu ci juddu. parce que article 86 bu constitution bu Sénégal moom moo tënk lu jëm ci wàllum motion de censure parce que moo ko ëmb ci biiram démb maa ngi koy wax fii ak Mohamed mu naan ko article 86 bu daanoo boo ko daanelee 87 moom nga cay teg fu mu toll nii ñu ngi ci bataayu article 86 te bu ma waxee bataayu article 86 mooy moom mi tënk lu jëm ci wàllu motion de censure bi nga xamante ni même bu ñu nekkee ci session même bu ñu nekkul ci session ordinaire assemblée nationale mën nañu ko convoquer par session extraordinaire te loolu ñaar ñoo am prérogative pour mën ko def mooy l'exécutif ak tamit législative bi te ci législative bi dafa am à la base bu dee motion de censure bi la nombre de députés bi nga xam ne ñu ngi koy wax te mu jëm ci wàllu majorité bi ko mën a tënk pour ñu woote ko te mu toll ci 83 donc ñoom bu ñu ko defee avis la bu yoo xam ne tam assemblée nationale ginnaaw bu ñu ko tegee ci taabalu président assemblée nationale moom tam dafay am yëglu bu muy amal ci président de la république mais loolu noonu yëpp ci procédure bi ni muy doxee daanaka bu soree ba sori boo moytul mënul romb sax juróomi fan pour ça veut dire que ni bu fekkente ni déposé nañ ko tey ji bu fekkente ni assemblée nationale activé na président de la république bu delloo si waatee ci diirub juróomi fan comme ni ko Doudou Wade waxee sax mën nañ ci amal lu jëm ci wàllum procédure gu ni mel léegi nag liñ ciy xaar mooy ban anam lañ koy defee mais ci li ci ñëw mooy li ci ëpp solo mooy conséquences yi parce que moo ëpp jàngat boo xam ne moom lañ ci def conséquences politiquement même conséquences dans le cadre des deux institutions parce que bokk nañ ci ñi gën a ñoŋ ak ñi gën a kawe alors aujourd'hui tey lan lañ mën a xaar ci wàllum doxalin waaw yoon moo ko may Abdou Mbow ak ñu ñam pour ñu def ko waxoon na ko passé na à l'acte ni ki démb beneen bi ci tegwaat mooy que politique également jàpp nañu bare doot naa laxaw ci wàlli même bu ñu waxee politique est-ce que duñ ko inscrire ci sens boo xam ne mooy dóor fayu wala sax ab bataille boo xamante ni déclenché wu na entre l'exécutif ak législatif soxnaa su notamment parti au pouvoir ak tamit opposition mu di Benno Bokk Yaakaar il l'avait dit il l'a fait lu jëm ci wàllu motion de censure bi passé na à l'acte ki nga xam ne moo di le président Abdou Mbow lan moo ci war a topp ak lan moo war a mën a nekk conséquences yi waaw xam nga Babou si kàddum damay àbb baat boobu bu nekkee wàllum dóor fayu kese dama jàpp ne Ousmane Sonko kon warul dem assemblée nationale. lu tax parce que ñoom Abdou Mbow président groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar ñoom ñoo dàkkoon Cheikh Diba à l'assemblée nationale ñu ne la moo tax ngeen dàkk Cheikh Diba ñu ne parce que le premier ministre daf ñu manqué de respect au nom de la collégialité du gouvernement kon il est hors de question que le premier ministre manque na du respect ba pare ñuy recevoir son ministre des finances ñoom ñu fàbbi yoon parce que loi moom moo wax ne que si àpp na sàngam buñ si àggee au plus tard si leen war a def débat d'orientation budgétaire ñoom ñu ne ñoom comme ñoom jàpp nañ ne ku leen xootu war ma rek assemblée nationale nga xootu war ma ñoom député Benno yi ñu ne ñoom léegi sax pour sanctionner loolu ñoom dañuy fàbbi yoon ñu dax de manière inélégante Cheikh Diba et sa délégation à l'Assemblée nationale donc est-ce que cohérent na yow loo xam ne ni yoon moom moo ko tënk ministre des finances war a ñëw à une période fixée à un moment fixe à un moment donné à l'Assemblée nationale nga dàq ko si loo xam ne ni yow amul benn charte boo tënk pour dàq ko amul benn charte au contraire da nga faabi charte pour dàq ko parce que nee na yow yaay da la manque de respect léegi nga dàq ko wax noonu au nom de la collégialité du gouvernement quelques mois après nga ne léegi sax au nom de la collégialité du gouvernement boobu xaw ma da nga koo fàtte xaw ma fàtte nga ne léegi damay woo le premier ministre mu ñëw assemblée nationale pour après ma daaneel ko premier ministre nga foog ne dafa dëgg tànkam te yaa dàqul ministre na ngay dàqul ministre ku bokk ci gouvernement wu premier ministre ba pare après quelques mois après nga ne waat ko yow premier ministre sax léegi yow ñëwal je trouve que c'est pas cohérent kon bu premier ministre toppee sa logique yow dëgg tànkam assemblée nationale léegi nag da nga fàbbi woon yoon yow da ngay randal le débat d'orientation budgétaire premier ministre bu ñëwul tam day fàbbi yoon bu nekkee dóor fayu rek premier ministre tam day fàbbi yoon kon yow mi fàbbi yoon bul wax parce que yaa ñëkk fàbbi yoon loolu lu ma ko yóbbee mooy ñoom bu la neexee ñu xeex mais tant que ñu ngi xeex di ko teg ci yoon la constitution may xam nga président Diomaye man dama gëm ne li mu def ni avec le projet de loi pour man c'est un petit combat wax naa ko
mais yoon may na ko xam nga def na ko motion de censure bii Abdou Mbow dugal démb yoon may na ko def na ko kon tant que ñu ngi xeex si ku nekk la yoon may foofu noonu c'est la bonne marche des institutions mun nañ ko waxee noonu mais booy xeex na bay fàbbi yoon pour xeex foofu tam yaa ngi ubbi yoonu fàbbi yoon te li assemblée nationale def député benn yu def ko mais assemblée la ñuy wax li mu def est-ce que am na sanction bu ko si fekk amul benn sanction bu ko si fekk te pourtant dañoo fàbbi yoon kon le premier ministre defe naa ne bu ñuy xoolee si wàllum politique au nom de li nga xam ne moom laa mujjee wax du dem assemblée nationale dafa dëgg tànkam parce que man doo dàq sama ministre ba pare après nga may woo may ñëw après nag ñoom mun nañoo randal mun nañoo daane seen gouvernement encore que buñ ko daanelee midi 13h président mun na nommer waat son premier ministre Ousmane Sonko donc loolu dama jàpp ne c'est inopportun comme ni ma ko waxee démb te ñoom dafa mel ni li ñu def nii day mel ni sax le président Diomaye atteindre objectif am parce que ñoom pourquoi ils doivent se sentir frustrés que le président Diomaye use si loo xam ne nii yoon may na ko mais bu nekkee dama jàpp ne c'est un petit combat jaru ko woon amulu ko benn njëriñ mais yoon moo ko may jalgatul benn yoon président Diomaye jalgatul benn yoon bi muy def son projet de loi assemblée nationale itam de manière souveraine bu nga koy dàq yi tamit jalgatul benn yoon ku nekk dafa nekk si li ko yoon may mu def ko mais loolu la moo si waral nga ne en représailles ñoom kay motion de censure bi xam nga fa la baaxee woon bi ñu jàppee ne le premier ministre dafa manqué de respect aux députés foofu noonu la ñu waroon defee motion de censure loolu ce serait une raison valable ñu ne comme kii nii dafa manque de respect à l'Assemblée nationale au Parlement te loolu nekk une institution kon ñun dañuy daaneel premier ministre parce qu'il ne respecte pas les institutions mais ñoom dafa loolu nga daax nga fàbbi yoon mais kon bul bañ léegi nag bu premier ministre demul Assemblée nationale léegi ñii ŋaañoon bee mën nañoo ŋaañ bi mais ku ŋaañul bee bu ŋaañ bi parce que fa la réew mi toll donc ku nekk kenn warut a fàbbi yoon léegi xam naa ne dina am ñu ne DPG bi mais DPG bi constitution pour fixé wul délai pour le premier ministre ñoom député Yewwi ñoo yee ceew boo xam ne amul leen benn njëriñ xam nga ñoom moom dañuy marqué ay buts rek contre leur camp ñoom waa Yewwi ak waa Pastef ñoom moom loolu moom ay na si marqué but contre leur camp coowul bu leen amul benn njëriñ ñu dugg ci ñu yëkki ko ba jox ko benn ampleur bu mu amutoon parce que Moussa Diakhaté fayoon na coow li te bennoo la bokk donc loolu noonu am na loolu mooy pàcc Ousmane Sonko bi ma xam jàpp naa beneen bi mooy président de la République moom mooy clé de voûte de toutes les institutions jàpp naa ne lii yëpp amalul njëriñ Benno amalu ko njëriñ moom parce que même Benno bu daanelee premier ministre ban njëriñ la ko amal. est-ce que jàpp nga bu daanelee gouvernement yi motion de censure bi dina jàll. tu penses que les députés non mën na jàll kay mën na jàll waa Benno bu nu manqué weer ñoo majorité mën na jàll je ne dis pas que day jàll mais mën na jàll. mën na jàll mais président de la République Bassirou Diomaye Faye na woo le président Amadou Mame Diop ñu waxtaan ñu bañ a àgg si lii parce que amulu kenn njëriñ amulu kenn njëriñ kon moom président de la République na woo président Amadou Mame Diop ñoom ñaar ñu waxtaan lii mën nañ ko waxtaanee 5 minutes ñu jàll sa leneen parce que motion de censure bi amul njëriñ dépassé na situation bu gën a compliqué lii kon moom moo ëpp solo lii parce que lii à la limite day nduroog nan ma baal si ni ma koy waxee mais yenn saa yi day nduroog tuuti yëfi xale daal parce que amul kenn njëriñ xam nga motion de censure ñaare il y a des choses beaucoup plus urgentes. motion de censure dafa am solo boo xam ne nii ba dafa disaay boo xam ne dafa mel ni bombe atomique da nga koy am si say gànnaay mais du Babacar Kébé bu la xosee sax nga ne ko yow am bombe atomique ngi dem la koy dóor parce que c'est tellement sérieux et tellement grave au sens solennel du terme que boo koy jénnee dafa war a nekk loo xam da koy jàpp boo seetloo bu baax a baax motion de censure daanaka ñi ko mën sax am ko duñ koy agité lu wër seetloo loolu waaye yow askan bi nga koy jénnee bi nga koy def au premier ministre Amadou Ba bi nga koy def si bi premier ministre Amadou Ba nekkee leeroon na ne du jàll mais en général ku ko am mën ko doo ko gaaw a jénnee noonu parce que gànnaay la bu am doole boo xam ne nii doo ñëw rek jénnee ko noonu boo xool motion de censure benn kenn rek la mos a daaneel Sénégal bu fii muy le président Mamadou Dia te xam neen condition si nga xam te ni si leen ko voté ak yooyu pour dire que te ñaata ministre premier ministre dafa am entre temps am na yeneen motion de censure mais aboutir parce que ñi koy yëggi dañuy xam ne du jàll parce que xam ne seen objectif sax du doon daaneel gouvernement bi mais pour am débat avec kii am nangam donc loolu noonu moo si kii waale gën a dundalaale démocratie bu Sénégal mais là nekkuñu si état d'esprit boobu état d'esprit bi nekk mooy mbëkkante mooy gatsa institutionnel te loolu je pense que
contexte bi Sénégal soxlawul lu mel noonu donc le président Bassirou Diomaye Faye donc moom le connaissant nekkoon na situation bi nekk si opposition am nekkoon na situation yu gën a compliqué ba muy woo doomu président Macky Sall pour waxtaan rek mais kon qu'est-ce qui l'empêche d'appeler le président Amadou Mame Diop ñu waxtaan waa Benno li ñu bëgg nii da ko si parce que de toute façon bëgg ñu waxtaan parce que même buy dissoudre Assemblée nationale constitution bi moo ne bu président Diomaye Faye di dissoudre Assemblée nationale day consulter le président de l'Assemblée nationale consulter le premier ministre kon waxtaan day am par force même bu nekkee maanaam consulter c'est juste élégance la mais xam ne seen avis tënku ko mais loolu day wane dialogue te bu ñu bëggee organiser affaires législatives yi faaw ñu waxtaan kon te am na nu muy dissoudre Assemblée nationale day indi benn climat conflictuel boo xam ne après pour waxtaan am dafay jafe après élection législative yi mën na si demee si anam bu xajam te moom mooy première élection yu président Diomaye war a organiser donc war nañ def tout ba ñu def ko de manière transparente ñu réussir ko te loolu pour moom un dialogue inclusif or pour que mu mën a am un dialogue inclusif il faudrait que le président de la République bi nga xam te moom mooy woote dialogue mu asseoir toutes les conditions nécessaires pour apaiser le climat politique ba nga xam te ni société civile parti politique ñëpp bu leen woowee dinañ mën a réunir autour de l'essentiel xool les bonnes dates pour mën a dem élection yi si nu mu gën a gaawee après ñii di gouverner ñu gouverner ñii di opposé wu ñu opposé wu donc là j'en appelle à la réactivité du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngi Chine mën na woo le président Amadou Mame Diop ñoom ñaar ñu waxtaan solution. Babacar, est-ce que tu es d'accord pour ñu prôner li nga xam ne moo di dialogue discuter entre le président Mame Diop ak le président de la République. man loolu laa mos a waxati. oui dañ ma dégluwul woon. j'ai toujours prôné la discussion entre l'exécutif ak législatif surtout deux institutions yi nekk au sommet. c'est vrai ci doxalinu nguur quelle que soit divergence politique yi ñu mën a am. toujours dañoo war a prôner discussion. xam nga tey tamit am na benn affaire boo xam ne da nga koy nangul waa Benno Bokk Yaakaar. ci seen logique. tantôt Diallo cité na ko mooy ci question débat d'orientation budgétaire dàq kii pourquoi parce que ce qui respecté wu ma. mais ba léegi ci logique bi lañ nekk. respecté wu ma ànduma ak moom d'accord ma ci doxalinam donc sama yéene fu mu toll nii sax mooy naa ko dissoudre parce que gëw ma li muy doxali te jàpp naa ne aussi tënkuwul ci li mu war a tënku mais moom laa la wax na la ci procédure bi ñu toll bu fekk balaa date pour dissoudre assemblée nationale di yegsi lépp loo xamante ni lu fi am la mën nga ko tuppee ab bataille parlementaire bi moom la pencum ndaw réew mi di abbu ci majorité Benno Bokk Yaakaar. te ci majorité boobu bataille bi ma lay wax lu mu ci teg da koy gagné nit mënul wax ba lu mu ci teg du ko gagné démb fàttali naa la encore may la. du ay question de politique yoo xam ne dafa am fu ñu koy wékk dafa am loo xam ne dafa tegu Benno Bokk Yaakaar mu déposer motion de censure mu réussir da ciy gagné bien sûr lu tax mu ciy gagné tey politiquement ñoom dafa am lu ñuy prôné mooy lan au moins leen desewaale ci xeex bi. maanaam bii mooy dernière bataille dernier virage yi moo nekk nii mais politiquement pour ñoom loolu am na lu muy symboliser ci seen doyo ci doxalin mais dans le cadre des institutions ak démarche gouvernementale amul intérêt mën nga ko dugg ci baat bi nga xam ne su ma ko waxee saa moo xam mais en fait c'est absurde parce que tey dissoudre gouvernement bii nii politiquement am na lu mu leen di jox mais bu dee ci bëgg-bëgg ak doxalinu askan bi lan la leen di jox dara exact léegi yow wékku ko foofu fan nga ko wékk politique mais c'est bien fait parce que c'est une réponse politique boo xam ne nii exécutif ci jëm boppam moo ko déclenché contre ñoom lii mooy réactivité bi nag léegi nag ci biir réaction bi nag ñoom ñi far jël seen bataille nag fas yéene koo jëmale ko kañ mooy ba falaa lu 12 di ñëw dernier bii nag xamalal la mooy def nga motion de censure nombre de députés yi mu laaj am nañ ko temps bi am nañu ko nañu koy defee mën nañu ko. mais le président dafa war a organiser une rencontre. waaw non même xoolal foofu yëpp yooyu noonu yëpp ay kii la xamal la saisine kese la da nga koy jëbal ab bataaxal pour xamal ko ne ko am na bu ñëw dégg naa Ngouda Mboup mu ngi interpellé dans l'article 85 de la constitution disant que ni mën na am également que lu jëm ci wàllum maanaam débat du jour bi ordre du jour bi président de la république proposition boo xam ne moom moo koy def mais quelle que soit la proposition bi président de la république war a mën def. l'ordre du jour bi nga xam ne moom la assemblée nationale envoyé. dans son article 86 motion de censure bi kenn mënu koo soppi. loolu kay ci li muy dépendre lu mën a changer comme li Amadou Ba waxoon au début même bu fekkente ni gars ñi dafa am lu ñu bëgg ci wàllum projet de loi bi lenn rek lañ ci mën mooy voter oui wala voter non. waaye ci bii nii tamit président de la république yëgal rek moom la ci am comme moom tamit dans l'article 87 bu bëggee dissoudre assemblée nationale ni muy sàkkoo également. avis bu président assemblée nationale pour yëgal ko rek lay doon. quelle que soit réaction bu muy indi tamit cëggal guyam lay doon pour mu def ko ça sera la même chose.
ci article 86 bi li mu ëmb ci biiram. motion de censure baabu li ma si njor. loo ci maa ngi wax si motion de censure bii daanaloon. le président Mamadou Dia. xam nga kenn voté wu ko à l'Assemblée nationale. ndax Mbicoo Mballo feneen lañ ko yóbbu voté wu. Kër Lamine Gueye incha allah. exactement su ma juumul moom lañ ko voté woon jamono jooju après sax moom moo mujjee nekk la maison de l'avocat. bii motion de censure bi dafa may gis ne même bu naree jàll di nga gis lu inédit dans l'histoire politique du Sénégal. parce que man li ma gëm mooy mën naa juum de mais li ma jàpp mooy le premier Ousmane Sonko du dëgg tànkam Assemblée nationale pour ñu koy daaneel man loolu laa gëm c'est ma conviction profonde néew ma nag du dem. je veux être prudent néew ma du dem je veux être clair mais li ma gëm mooy du fa dem te bu fa demul di tamit ñii bu nekkee ne président Bassirou Diomaye Faye taxawul taxawaayu. waxtaan balaa booba ñii dinañ def seen mbir seen motion de censure en l'absence du gouvernement daaneel gouvernement bi. non mais léegi nag ñu mën a am lu inédit dans l'histoire politique du Sénégal. et sans la présence des autres députés, président Diomaye dafa am lu waxoon aussi. xam nga bi mu wax si presse dafa ne si 18 millions de Sénégalais yi man rek maa ci waat ne damay respecter constitution ba pare faire respecter la constitution. xam nga moom waxoon na loolu. te serment boobu il compte le respecter jusqu'au bout. du loolu la waxoon. par rapport à la presse bi muy dalal les jeunes reporters ñoom Absa Anne ak ñooñu maa ngi leen nuyu. mais kon bii tamit serment boobu day taxaw. parce que constitution bi moo maye motion de censure. mais junj kon bu nekkee fayantoo man dama jàpp ne le premier ministre Ousmane Sonko war dem assemblée nationale. mais bu nekk aux yeux de la constitution dafa war a dem. non mais ban taxawaay la si le président daal taxaw moo tax ma ne loolu yëpp baabu pour ñu gàttandu loolu parce que tamit. gàcce bii ñëw tamit nañ koo gàttandu. non wéy na ba ëbbadi ko. li ngay prôné nii c'est trop tard. non ce n'est pas encore trop tard c'est trop tard. non xam nga tax ce n'est pas encore trop tard. ñi fi nekk délai bi gàttul torop. non gàttul. Benno mënoo leen changer loo avis sur cette décision là. non si. xanaa Macky Sall ñi fi nekk nii. non du question président Macky Sall sax peut-être waaw. peut-être xanaa mu wax ak ñoom. waaw peut-être président Macky Sall mais su ñii man lu ma gëm la ñoom Abdou Mbow ak ñooñu a priori. nekkuñu dans une position de combat motion de censure mënoon nañu ko def bu yàgg la moo tax defuñu ko. motion de censure mënoon nañu ko def bu yàgg ça n'a rien à voir avec DPG ak yooyu mënoon nañu ko def bu yàgg la moo tax defuñu ko bi ñu bëggee modifier la constitution. pour que président bañ a mën a dissoudre assemblée nationale. te yàlla xam ne buñ ko bëggoon def mën na mu jàll de. ba amul mën naa day jàll. xam nga lu tax baal ma dinaa la joxaat léegi. non amul mën naa day jàll kay. waaye mën na ñi ëpp seeni député. ay suppléants lañu. ñu si bari si ñoom xam nañ ne. muy jàll nga naan benn amuñu intérêt ñu tëj tas assemblée mais ñu si bari si ñoom xam nañ ne. bu ñu tasee assemblée duñ bokkaat il n'est pas aussi évident que ñoom ñu mën a nekk ay amul évident duñ bokkaat ñu mën a nekk ay député parce que ay suppléants lañu. te li leen gënal mooy des assemblée. comprendre nga donc bu ñu tasee assemblée li gën a probable mooy après ñeneen ñooy nekk député. c'est vrai. donc ñoom amuñu intérêt donc ñoom mën nañ koo lijjanti suuf de telle sorte que vote bi day nekk vote bu secret. loolu moo taxoon may la tamit Abdou Mbow. moo tax ma ne la moo ko gënal que vote keroog bi tamit mu ñàkk am à main levée. moo tax ma ne la loolu yëpp da cee xarontaal. moo tax ma ne la man a priori man li ma gëm mooy ñoom Abdou Mbow nekkuñu dans une position de combat. mais dañoo nekk si jamono da leen di cokkaas ñuy réagir. comme si loolu leen demee man jàpp naa ne président Bassirou Diomaye Faye boo yooyu Amadou Mame Diop en 5 minutes mën nañoo waxtaan ba juboo parce que in fine. motion de censure amul sax njëriñ waa Benno parce que nga daaneel gouvernement midi 13h président nommé waat premier Ousmane Sonko at waa gouvernement gi loolu ban njëriñ la amal. amul njëriñ. mais dëkk bi daf siy pâtir. dëkk bi mooy perte. te baabu dafa lu am solo. li ñuy def nii yëpp lan lay yokkal réew mi. kese loolu moo ëpp import léegi nag. lan la réew mi di ci gagné. waaw léegi nag bu paree. nga amaat benn poñ parce que man foofu. xaw ma ndax ñoom gis nañ ko mu déet. muy ban. Benno Bokk Yaakaar. bu fekkee gis nañ ko. mën na nekk tamit réponse boo xam ne dafay nëbbu gain bi président de la République am ci proposition projet de loi bi. pour def ko maanaam campagne anticipée élection législative yi. ñoom tam bu leen neexee cette motion de censure bi. nekk argument de campagne. c'est vrai. ci ban côté mooy suñu. ko retiré waatee moo tax il y a un gros risque parce que nga baal maa lay rek. waaw kii Sénégalais yi wóolu. ba mu joxoñ koo xam ne nii il y a 2 ans mënu doon sax gagné jàng-jàng. Sénégalais yi wóolu ko ba mu joxoñ leen kooku ñu fal ko 54%. kooku nekk chef du gouvernement nga bëgg koo daaneel loolu boo ko daaneelee askan wi ngay jaakaarloo. loolu moom moo tax il y a un gros risque pour Benno parce que Ousmane Sonko quoi qu'on puisse dire. est-ce que Benno amati na lu muy ñàkk tamit. ci non si am na lu muy ñàkk par rapport législative bi si xeex moo amul maanaam si xeex bi nii amul lu muy ñàkk mais par rapport législative yi ñëw si. te quoi qu'on puisse dire. le président Ousmane Sonko légitimité politique am ba léegi ça reste intact ba léegi ni gisoo ba si sax président Ousmane Sonko li koy sonal si wàllum politique sax jugewul si opposition bi
mais si ay erreur am la lay jógee propre. dans son propre camp la. ñenn ñi frustré. xoolal baax li ko fa sonal yëpp xam nga am na ay opposants yi agité wu mais ñooñu sax man dama jàpp ne ñoom dañoo war a sant yàlla bi ñu amee yenn opposants yooyu noonu parce que opposants yoo dina sonal moom te xëy na opposants yi di agité wu temps yi moom gis naa si temps yi xaw nañoo noppi loolu noonu sonal ñu Ousmane Sonko. boo xool li sonal crise yi nga xam bon entre guillemets li nga xam moom moo sonal lépp ñoom bi fi ñëwee ba tey si ñoom la jógee daanaka mais mën nañu ko éviter nekkul si opposition bi la jógee donc sa légitimité reste toujours intacte donc ku mel noonu jiite gouvernement nga bu koo daane il y a un gros risque parce que lu ngay jàkkaar loolu moo tax ma ne même bennoo sa soxlawuñu lii mais li nga wax démb dafa am solo ñoom leen intéressé dëggantaan nekkul ay motion yooyu jàkkaarloo Ousmane Sonko. alors Momath Cissé nee na Diallo est-ce que la loi dit que la présence du PM est une obligation. Oui. Parce que c'est un moment de débat. bu ñëwee dañuy jox PM parole day am parole dafa mel ni au tribunal. même bu lay tëj sax da ngay am parole nga def nga wax. après député yu wax après ñu soog koo voté yéen ngi fàttaliku bu Abdoul Mbaye. c'est naan non messieurs non mesdames je ne serai jamais des vôtres. mooy bi ko waa PDS ak yooyu di tuumaal affaire Hissène Habré beeg yooyu. donc moment de débat la. moo tax foofu laay rejoindre li Babou di wax moment de débat la. moo tax ma ne la waa Benno xam nga tey Abdoulaye Sow sax junj na moom. mu may naan pourtant le premier Ousmane Sonko mën na ñëw assemblée nationale joxe ay argument ñoom ak député yi ñu waxtaan benn wax leen neex. waaye wax leen neex après sax ñoom ñu rocci. seen motion de censure loolu c'est possible. mais man loolu exclu mais xam nga Babou li nga wax démb dafa am solo. li leen intéressé. c'est moins la motion de censure la DPG. que la présence ñoom PM leen bëgg a jàkkaarloo. je vous dis Mohamed Ousmane Sonko. jël engagement dem assemblée nationale pour se défendre contre motion de censure. dafa dégg sax baatu motion de censure ba débat bi. leneen dafay dégg non en fait xam nga fu ñuy yegg si nii il faut nit ñi comprendre man fi may waxee lu simple la mooy que ne yow am nga nit ñoo xamante ne ay député lañu. ñoom jàpp nañ ne coup de chaos lañ jël et c'est de ta responsabilité. la vengeance bi ñu mën a am xam nga wala du noonu moo xam ne. vengeance bi ñu mën a am. voilà réussir nga vengeance bi ñu mën a am. voilà léegi yaa ngi koy réussir. voilà vengeance bi ñu mën a am xam nga lan la voilà nga xam nga vengeance bi ñu mën a am xam nga lan la. lenn kese lay doon. vengeance bi pour ñoom lenn rek la mën doon jël nañ coup de chaos bi Benno Bokk Yaakaar jël. dafa métti de parce qu'ils ont tenu le pays durant 12 ans 12 ans lañ ko tenir. def seen politique teg seen bilan. jël seen candidat teg mais mosuñu gëm que ne kii am na doyo bu tax mu mën leen éliminer rawatina bu choisir keneen mais nga ñëw élection teg leen coup de chaos boo xamante ni surprise moom la jur seen kanam. te ñoom jàpp nañ ne loolu dans tout cela dafa am loo xam ne lu ñu war a waxtaan ak waa ji la pour tontu ko ci. léegi nag ñoom li ñu bëgg a fayu jàpp nañ ne pencum ndaw réew mi rek la mën a ñëwee. te loolu pour mu mën a ñëw pencum ndaw réew mi mooy faaw yow Ousmane Sonko nga ñëw ñu joxar bi la joxañ la duut la. dompat la wax la lépp lu ñu bëgg ba suñu xol sedd. ñu dem kit ak nag jàpp nañ ak conscience bi. mais ci jeu bii nii yëpp président de la république moom moo animé waat débat bi. assemblée nationale mënoon nañ koo fàtte ba dem gàmm ba ñëw ba wax ci leneen. bu ñu neexee mais président de la république moo sulliwaat mbir yi nu mu ko sulliwaatee. mais mooy jël projet de loi jébbale ci moment boo xam ne session extraordinaire rek nga mën a woote. yow léegi fu mu toll nii woote nga session extraordinaire indi ab projet de loi. ñoom tamit ñu woote waat session extraordinaire pour indiwaat motion de censure. député yi lenn leen yitteel gis Ousmane Sonko toog ak moom wax loolu lañ bëgg. mais mënul antu occasion buñ mën a am dinañ ko wut pour mu antu. léegi nag bu paree nga doog cee boole nag la muy jur nag ci ay conséquences te foofu nag la problème bi nekk soxnaas. conséquences yi ci boppam mooy garaaw parce que mënuñu toll ci crise des institutions. guddi ñu toll nii. te dialogue bii Mouhamed di wax c'est trop tard mënatul nekk. lenn kott moo mën taxaw fu mu toll nii. non ba léegi dialogue mën na nekk non du question délai Mouhamed lan la Benno Bokk Yaakaar di gagné ci discuter ak président de la République guddi ñu toll nii qu'est-ce qu'il en gagne. loolu aussi c'est. mais Benno nekkul ci position combat. non lan la ciy gagné tam waxtaan ak président. gagné wu ci dara. lan la ciy gagné. tous une bonne organisation des prochaines législatives. prochaine une bonne organisation des prochaines législatives. c'est le président qui est dans l'obligation de le faire. même sans discussion avec Benno Bokk Yaakaar. non mënu ko def sans discussion avec Benno. non ma ne sans discussion sax président dafa war a prôner la bonne tenue. de l'élection législative. oui mais bon après. nekkul day tëj ci bureau rek ne élection yi nii lay demee. yow waxtaan ak Benno bi ngay déposer sa projet de loi ba pare nga bëgg ñu waxtaan ak yow parce que dañuy déposer motion de censure. mais mën nañoo waxtaan. parce que si mbirum DPG waxtaanoon leen. bi mu la arrangé waxtaan ak ñoom. ñoom tam bu leen arrangé duñu waxtaan ak yow. waaw mais ba tey mën nañ dépasser yenn yi. man daal ba ma waxee nañ waxtaan. di nga man xamul ndax mais man dama jàpp ne. ba ma ko waxee Amadou Mame Diop dama jàpp ne Amadou Mame Diop
ak président Diomaye. oui xawma la mais dama présomption que ñoom ñaar xool seen tempérament rek. ñoo xaw a méngoo. dañoo xaw a nduroo tempérament. dañoo calme modéré. et tout ñaar ñu mel noonu bu nu waxtaan dañuy juboo. Mouhamed moom mu ngi wax. te bu ñu fàtte ne Amadou Mame Diop mel ni moom lii xew nii Amadou Mame Diop moom moo ci. wala leneen c'est vrai Amadou Mame Diop moo jiite institution bi. waaye lii xew nii dafa jiite rek loolu je suis d'accord. waaw mais en tant que président de l'Assemblée nationale. moom am na cër si député benn xam nga lu tax ñoom Abdou Mbow jour bi ñuy gàntal débat d'orientation budgétaire lan la ñu waxoon sàkku nañ si président Assemblée nationale mu waxtaan ak. le président Bassirou Diomaye Faye pour une solution à cela. ginnaaw bi ñu jëfee ci jàppandalu président assemblée nationale. waaw mais xam nga après waxtaan am na. et puis l'élégance et la logique voudraient qu'au minimum sax le président de l'assemblée nationale teg ay tànkam dès que le ministre était déjà sur place ku jëful jëf boobu dina jëf beneen jëf buy négocier. non je veux dire mën nañ defaat situation boobu yëpp. c'est trop tard xam nga àdduna dafa am ñaar. soit dañuy taxi ay problème di wax ci problème rek taxi. wala ñu gis problème bi ñu solution. man nag si deuxième option bi laa nekk. sinon mën nañ tag si problème di foofu ba suba di fàttaliku démb li docteur Antoine Diouf woon fàttaliku les guerres d'indépendance yooyu ñu toog fii di ko fàttaliku mën nañ ko mais est-ce que dinañu yóbbu fu sori comme problème am na leen xool solution yi te man dama gëm ne buntu waxtaan loo xam ne nii boo ko njëkkeewut tam par la force moom ngay mujjee mais li nga war a mujjee kay doo ko njëkkee rek mu noppal la dañuy waxtaan Mouhamed fu opportunité président Bassirou Diomaye Faye ma nga Chine est-ce que xam nga ne opportunité mën naa am ci Benno Bokk Yaakaar ci seen retrait motion de censure bi opportunité bu ngand lay doon ci ñoom ba ñu defee ko campagne bu leen neexee ba mu suul sax bu président bi loolu tam buñ ko retiré woon xam nga nu muy demee waaw ñun de ñu ngi nii am nañ suñ doole bu ñu neexoon sax mën nañoo def motion de censure waaye bañ demee ba déposer ko analyser xoolaat ne comme ñun réew mi ñu tax a jóg moom la ñu bëgg ñu retiré ko pour bon fonctionnement wu gouvernement bi te loolu élégance républicaine la laaj moo tax ñu def ko moonte ne sax meroon nañ ci li président indi woon projet de loi pour sax jéem a dissoudre suñu ay mbokk l'argument suffit. yomb na de Babacar. waaw xaw na yomb. xoolal. yomb na de. mais nooy def fu mu toll nii dee nga baax na askan wi dañoo. non soxna Astou xoolal non dee gi moom dee nañ ba pare. xam nga lu tax ñu dee. dee gi moom xam nga lu tax ñu def ko ba pare. ba ñu indee coow seen diggante exécutif boobu lañ gën a wàññi liñ am ci doyo non mais tam coow li tam seen diggante exécutif mi si ñàkk ay piment non bien non loolu parce que waxaan wax naa la ko sànq ku min sa xuloo rek yeb la non moo wax naa la ko sànq nee naa la exécutif tooñ bi kay lépp mooy lii réponse bii di ñëw nii ci exécutif la jógee te tey boo gis nga soxna si demal ngay may tànk yi dafa bari daal voilà et puis tam may mooy li ma la nee naa li ñuy prêter flanc yee bari mais bi ngay prêter flanc diggante balaa waa ji di jàll lu ne mën na la ko def ci diggante bi mën na jub màtt mën na jub xusi lu ne mën na ko def mais flanc bi jàll gi mooy 30 moom mooy 12 septembre mais balaa muy jàll le 12 septembre ay bataille lay rangé te li ma la wax du dëj gëm naa ne sax le 12 septembre dina passé ba ñu gàmm ba pare président Diomaye après bi dissoudre mu doo ko dissoudre assemblée waaw jàpp ma ne dinañ ak 12 pile rek mu dissoudre waaw léegi je ne pense pas dama bëgg ñu taxaw ci ñaar ak ñett ay ceeb gaawal laataa waaw ñu dikk ci règlement intérieur bi Mohamed équation président de la République rek da koo doy xëy gont fu mu toll nii ci dissolution assemblée nationale bi soxna Astou délai bi 90 jours yi bokkul ak délai temps bu jëm ci wàllum lan parrainage bi te parrainage bi boo ko bëggee fànq lu mu la laajal encore du dialogue la laajal temps bi ngay jël pour def ko ci dialogue rënkaat ko encore ci biir 60 à 90 jours yi date bi ngay joxe pour dissoudre assemblée nationale le 12 ban date nga ñuy joxaat pour ñu organiser ko ci lii yëpp war a romb 3 mois ci biir 3 mois yi nga war ci dàqante encore ak temps bi nga war a teg pour lu jëm ci wàllu budget 2025 bi ci biir budget 2025 bi tënk lu ëpp parrainage bi temps yëpp boo ko calculer bu ci ne dafay romb véritablement décembre lii mooy équation bi gën a ngand ci président de la république guddi yi man jàpp naa ne ci loolu la ne di liggéey plutôt que di wax ci lii bu bëggee compresser les délais il faut mu waxtaan waaw léegi dialogue boobu mu mën a prôné diggante moom ak woy politique yi ci temps boobu ci ban àpp la koy yóbbu foofu la cooli ne yow nga am sa équation dialogue bi mën nañ ko def en 5 jours en 5 jours dialogue bi kan mooy dem justement moom moo war a def climat boo xam ne nii bu wootee ñëpp dem il faut qu'il instaure ce climat benn climat apaisé boo xam ne nii bu wootee ñëpp dem Mouhamed ñii amuñ problème ça relève de la responsabilité du président de la République ñii amuñ problème mu climat xam nga ñii problème la lañu am si problème Ousmane Sonko lañu am non mais loolu mooy wax ji ñoom problème Ousmane Sonko lañu am ça peut se régler parce que là le premier Ousmane Sonko s'est effacé xanaa lenn mooy mën a am ñoom du gouvernement bi du Diomaye du lenn ñoom problème Ousmane Sonko lañu am même bu président de la République jëloon dialogue dénk ko Ousmane Sonko même bu ñu bëggoon dem dootuñ dem
xanaa xamoo loolu. non bu dialogue di am kay ministère de l'intérieur moom moo koy. non maanaam xam nga ministère de l'intérieur la mais na ci laax Sonko dama lay jox exemple pas moom moo ko moom. ci côté juridique am na ay. mais c'est pour dire que ni le problème ce n'est pas le gouvernement ni le président. le problème c'est Sonko. ceux qui doivent y participer te ñu am benn minorité bii ci wàllum électorat minorité lu tax na ma wax ko nag ci élection présidentielle laa ko jëlee de. nañ ko tënk foofu. problème gi ñu am ñoom ak Sonko lañ ko amee. parce que pour ñoom le problème c'est Sonko ak ñoom. le problème personnel là bi nit ñi di wax à la limite ça devient une réalité. te loolu nag dafay jéggi état. bu fekkoon dañuy sàmm état di teg problème personnel bi à côté du problème. d'accord mais problème personnel bi moom la ñuy jiital ci kaw affaire état bi. te loolu nag day dem ba weesu sax lumpu beñe. voilà on va lu ne mën na la ciy fekk. bu Mouhamed di def xanaa. alors on va enchaîner daal di dikk ci le nouveau règlement intérieur bi nga xam ne promulgué nañ ko et publié ni ki démb ci journal officiel ñu évoqué li nga xam ne